xasida gi nga xam ne sëriñ bi da koo tënke allahu muhammadu. xasida gu gàtt la, bayit yi mi ngi toll ci juróom-ñeent. moo tàmbale ila siwaaya bishaqaa'i dahaba kullu lainin la ara man nahaba. sëriñ bi daa wax ci njëlbeen gi nag ne hadihi l abyaat man xafidaha laa yuxwihi muxwin xatta yadxula aljannata allati waida almuttaquun. bayit yi képp koo xam ne mokkal na bayit yi, kenn kuy bewloo wala kuy réerloo, moo xam seytaane la wala ku man di doon di bewloo waate wala muy réerloo waate, du ko mën a bewloo, du ko mën a réeral ba muy tàbbi aljanna. noonu rek la ko waxee. day mel ni nag moom neex naa mokkal ndax bayit yi dafa gàtt lool.